ñu jël ay grenades lacrymogènes sànni ñu ko ngeen sànni ñu lu ñu miin lu ñu xam bi ngeen ñu sànni dañ koo jël xale yu góor yi nag xale yu góor yi parce que APR da gën a am jom dañoo jëlaat këbasi sànniwaat leen ko ngeen koy sànnante waat dawuñu daayuñu tiituñu rafuñu. voilà duñu bàyyi tey duñu bàyyi suba nañu bàyyi Bah Diakhaté loolu lañ leen wax te duñu bàyyi tey duñu bàyyi suba Bah Diakhaté citoyen sénégalais la boo xam ne buy liggéey. dafa désolé waay. déedéet mbaa xam nga ne force reste à la loi mbaa xam nga nul n'est au-dessus de la loi. di ñaanal opposition bu bees bi. opposition bu bees bi. kon tàmbali nañ. di leen ñaanal di ñaanal opposition bu bees bi. nañu opposé. tali bi yaatu na. Recrom Moselle yaa ngi fi. liif yaa ngi fi. Kërëm Moselle yaa ngi fi. barricade yaa ngi fi. ñu leen di ñaanal ñu dund lool ci jàmm ak salaam. yaa na yàgg. waaw vraiment c'était un plaisir Tapha rek ma ne. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. gannaaw mi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay sama gars yi comme ni ngeen ko gisee ci commencement vidéo bi démb bi ñu jàppee kii di Bah Diakhaté waa APR dañoo def seen mobilisation dem buntu police ne dañuy manifester foofu noonu pour ñu bàyyi kii di Bah Diakhaté mais gannaaw bi leen policiers yi dóoree ay gaz lacrymogène ñoom benn gaz lacrymogène kese lañ leen dóor ñu tasaaroo kenn xamul fi nga xam ne nii ñoom foofu lañ aw ñoo raw sax Usain Bolt ñu gis ci nag kii di Fouta Tampi def live ne ñoom bi ñu leen dóoree gaz lacrymogène yi dañ fa nekk di sànnanteeg policiers yi gaz lacrymogène mais dañ leen wax rek gaz lacrymogène yi nga xam ne nii Macky Sall jëndoon na ko ay tonnes yi kon gaz lacrymogène la jëndoon gaz lacrymogène yi ba léegi jeexagul bu nekkee yéen am ngeen fit rek na ngeen génn ngeen def marche ngeen jàmmaarloog policiers yi mais nag avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu suñu chaîne ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. waaw xam nga ku gis yàpp ku ne rek di nga xam ne am na lu dee ndax ku xam Fuuta xam na ne temps yi daa jëloon ay dëbësam rek kaakeem toog ci bàyyi politique carrément waaye dafa fekk ne gerte gone dafa gudd loolu waaye loo ca laal borom yëg ko njabootu président Macky Sall baadoolu judduwu ci àll finti judduwu ci nasa sa xandang judduwu ci kuy ragal judduwu ci kuy deltu ginnaaw judduwu ci ñoom waa oppose waa président wu tey jii ñoom Ousmane Sonko ci boppam dañoo nekkoon ay opposant bu fi masta am lañ fi defoon dem ba ne dañuy jël président Macky Sall en tant que le président de la République du Sénégal dañ koy tere na sibiti comme Samuel Doe daggate ko et ça a passé fii la Ousmane Sonko toggante bi ne du mës a dégg kenn du mës a dégg président Macky Sall mu naan kon président et ça a passé fii la ñu toog jël président Macky Sall le président de la République du Sénégal tuddee ko Ibou Ndafa fii la ñu mës a toog aussi gis koo xam te ne mooy président ñu taxaw di ko saaga di ko xas et ça a passé j'ai une seule question envers Ousmane Sonko dama sumi woon mbubb bi waaye solaat naa ko tey ndax demee xam naa ne man fii laay angsee damaa bëgg a xam li war a tax ñu jàpp Bah Diakhaté sur quelle raison c'est la première fois nag sama ñàngu soriwut bu fekkee damaa xamul ngeen gàggante ma ñu naan offense au premier ministre ça veut dire quoi. loolu ñoom ñu ngi audition de xamaguñu luñ koy. mais yéen am na ñoo xam ne say naataangoo yoo xamante ne def nañ ay direct tey ji Sénégal 7 mu ngi fi ñu rafetlu loolu seen liggéey waaye seen i naataangoo ñu ngi def ay direct di wax ne offense au premier ministre lañ ko toppee. moo tax ma ne ñun ñi nekk fii xamaguñu luñ koy toppee. waaw xam nga yéen xam ne luñ koy toppee waaye ñoom ñu ngay wax ku nekk yaa ngi waxee nu mu la neexee dama ne nag président Macky Sall njabootam dañoo rëy
te Bah Diakhaté mi du wéet ci xare bi ndax nag nañ xam leen dañoo opposé woon ñoom di wax lu leen neex di saaga di toj di dóor di def lu leen neex ñun ñu opposé wu nag avec dignité avec fierté jël li nga xam ne mooy opposition di ci wax di wax li nga xamante ne moom mooy dundu gu seer gi di wax li nga xamante ne moom mooy jëf yi di wax li nga xamante ne loolu lañ waxoon la ñuy def en 2 mois dañuy wàññi li nga xam ne mooy dund bi te mosuñu koo def ñun ñuy opposé wu nag si dignité ci fierté te doon def ay républicain ñu ne du fi nekk parce que lii c'était une demande sociale waa à partir yooyu li ñuy wax naan waa Pastef dañoo ne demande sociale la dañoo war a jàpp Bah Diakhaté comme te ne demande sociale la Ousmane Sonko day xool lii neex ñi nga xamante ne ñoo ko fal muy fal ñi ko neex ña nga xam ne nañ ko jox liste na ko falal ñi mu leen di fal ñooñu buñ ko nee jàppal kii mu leen jàpp demande sociale Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dès demain jàpp leen ma parce que bu ma ñiggee léegi dinaa rëkk seen dikk luñ ci bokk bi nag barko bu nekk dañoo pare pour tëj nañu pare solaan nañ mubbu politique bi lu kenn ñu xoqatal jëluñu vol jëluñu terrain ba ma ko express bi jëluñu gaal ci Ndakaaru Njaay jël jëf fukki penc ak ñaar bi la ñu ne on est fier nekk nag njabootu Sall ngaari lam toor buur gële doomu Kumba ci mboobeeg Amadou kor Marème Faye Sall bi bàyyu Amadou Sall bi cadda ma ñu gën na bi sa Maria Moro Baroda bi fellee na nga kuree cënd moom rek la ñuy topp bu fekkee ne bëgg président Macky Sall wala topp président Macky Sall crime la nous sommes tous des criminels barki Demba Ndiaye gis ngeen li nga xam ne moo xew fee ci BRT bi nit dugg fa ne merci beaucoup président Macky Sall ñu ne pourquoi ça ñu jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi doolu ñu intimider ñun nous sommes des guerriers nous sommes des enfants de son excellence le président Macky Sall ñun kenn mënu ñoo xokkatal da ngeen tëj tey Bah Diakhaté pare leen suba nous tous on est prêts pour ngeen tëj ñu Ousmane Sonko yaa ngi door a am opposition mo soo xam nga opposition opposant yaa ngi door a juddu wasalaam muy yéen lañ naan njumanoo sant mun a wele sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Fouta Tampi yëkkati na ko démb ginnaaw bi ñu jàppee kii di Bah Diakhaté nee na ñoom léegi dañuy dëggal seen bopp dëggal leen seen bopp ngeen woote manifestation ngeen wàcc ci tali bi jàmmaarloog policiers yi comme ñun nuñ ko doon defee di jàmmaarloog policiers yi di xeex ak policiers yi ñu xool ba xam yéen gaz lacrymogène yi Macky Sall jëndoon ba xam yéen ñeme ngeen ko wala ñeme woo leen ko ndax yéen da ngeen a réew ne mënul weesu depuis 3 ans ngeen di jàpp benn nit di yàq deram di ko tuumaal di ko wax lu bon nit ki nga xam ne nii dafa am jabar am ay doom am famille ngeen koy tuumaal dem ba taxaw ci plateau télévision di ko sosal sos yoo xam ne nii ay sos yu ñaaw a ñaaw la mais nag dootoo leen ko defati kii di Bah Diakhaté jàpp nañ ko Imam Ndao tamit tey si fajar jàpp nañ ko moom mu ngi dikk képp ki nga xam ne nii yaa ngi toog ci plateau télévision yi wala yaa ngi toog ci site internet yi di yàq lu mel ni xame premier ministre Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye wala benn citoyen wala homme politique wala homme de tenue police dina jëflanteeg yow ndax li ëpp tuuru liberté d'expression dafay am fu muy yem li ngeen xam ne nii moom ngeen di wax nguur gi nii muy nguuru président Bassirou Diomaye Faye ñun xaaj bee xaajaat bi waxuñu ko woon kii di Macky Sall lépp lu ñu mësoon di wax Macky Sall dañ ko doon wax ci yar ak teggin mais yéen nag réewande gu bees ngeen jël di offenser ay nit di yàq deru ay nit loolu noonu ci jamono ji ngeen nekkoon pouvoir ngeen ko doon def muy jàll may tey jii nii pouvoir bi ñun ñoo ko moomee may nañ leen nag ngeen wax seen xalaat mais ci kaw ci yar ak teggin ñu ngi leen di xaar nag wàcc leen ngeen woote manifestation bu nekkee wóolu ngeen seen bopp bu nekkee dëggal ngeen seen bopp te ngeen bàyyi Ousmane Sonko mi ngeen di tuumaal Ousmane Sonko deful dara procureur moo def liggéeyam police dem jàpp ñi nga xam ne nii ñoo doon offensé ay nit te li nga xam ne nii Bah Diakhaté wax na ko ak Imam Ndao wax na ko kii di premier ministre Ousmane Sonko ku ko waxoon sa papa du la neex kuñ ko waxoon sa yaay du la neex kuñ ko waxoon sa mbokk du la neex nit ki nag li nga bëggul ñu wax la ko bu ko wax keneen sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.